talaata ñeenti fan ci weeru février atum 2020 ab téléphone la Sénégal jot muy xamle ni benn camionnetu gendarmerie moo taxaw foofu ci buntu kër Baba Diaw bu Itoog ay gendarme mu yore seeni arme toll ci fukk ñoo ñëw ci kër gi nga xam ne nag dañoo jàppoon ne Baba Diaw moo ko moom waaye nag ba ñu gëstoo xam nañu ab doomam moo nekk foofu ci kër gi. gendarme yi ba ñu leen laajee lu waral seen teewaay seen tontu mooy du lenn lu dul ñëw rekk assister benn huissier boo xam ne naroon na fa amal ab liggéey. bi ngoon gi jotee nag ki nga xam ne moom mooy avocat bu Baba Diaw di maître Alassane Cissé am na bataaxal boo xam ne nag daal dina koy waxee moom nee na Baba Diaw laalewul takkewul ci mbir mi te it kër googee nekk ci kër góor gi Baba Diaw mosu faa dëkk waaye rek di fàttali ne nag ba ñu woowee ñi nga démb ci mbir mi te it amaat na activité ndax gendarme ba ñu ñëwee foofu ci kër gi ak nañu duggee lépp na leen ko won mu nekk mbir moo xam ne ba tey nañ ko topp ba xam lan moo waral teewaayu gendarmerie foofu ci kër doomu Baba Diaw bu Itoog lépp loo xam ne rek yees na ci wala am na ay leeral di ngeen ko am ci seen site bi ngeen taamu